laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss njaago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay-per-view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 euros donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar jus Noël mi xew ci jamono Sénico la Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile Jador les bouillons Adja entrée supporter 6000 francs amateur 15000 francs loge 25000 francs annexe loge 75000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh ayca jërë ngeen jëf mbokk yi di amaat kontaante ak mbégte bu baax a baax et mbokk yi ñu ngi fii ci jàmm gën et c'est le grand champion Souleye Gaindé et mbokk yi Souleye Gaindé nag démb moo doon bëre Mbagnick Kaïré et ñu bëree bu am solo combat bu am solo démb nag mooy woon le 9 Dieye production woon ñu fële ci arène nationale woo ñu ci ay combat espoir yoo xamante ne nii et démb dund nañ làmb ju neex a neex macha allah et mbokk yi maa ngi nuyu nag sama sëriñ Cheikh Abdou Karim bu sëñ Fallou maa ngi koy nuyu bu baax a baax et mbokk yi di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi di ñaan suñu borom fëgg seen bopp ba ñu mën a dellu seen i kër et mbokk yi ñi nga xam ne ñoom la ci abi féetee ginnaaw et mbokk yi nañ leen bàyyi xel ñaanal leen bu baax a baax et ñu génn fa ñu ne et ba mën a dellu seen i kër seen i njaboot ci barki yonent bi et mbokk yi nag Souleye Gaindé ngi nii toog mbokk yi dinañ waxtaan ak moom ci préparation combat am bi et dinañ waxtaan ak moom ci le 9 démb bi nga xamante ne et bëri na ko bëri bu am solo et te nag na ko làmb bàyyi xel et démb mobiliser bu am solo et démb jàmm gën yëpp génn nañu ñëw jàppale ko et macha allah kon genre yu mel nii et Souleye Gaindé di espoir làmb war na ko gën a bàyyi xel et Souleye dama lay bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi seen Lutte TV et ñu dugg ci waxtaan bi Souleye maa lay waaw di la bëggee di la fay di la ziar di la jox sa wàccuwaay di bëggee gars yi fi teew yëpp waaw di leen bëggee di bëggee dem promoteur bi di ko nuyu at Laan Ndiaye waa Dieye Sène di ko bëggee bu baax a baax kontaan nañ quoi si combat bi waaw bilaay di ko bëggee di ko jox wàccuwaayam mooy loolu. et sa combat ak Mbagnick Kaïré taxaw coow li bari et kii naan Mbagnick moo mën Souleye Gaindé et waa jàmm gën naan ay Souleye Gaindé ku mën foofu et dem préparation beneen yeneen adversaires yi est-ce que bokk nañu. non man moom ni may préparé noonu laay préparé bu ma xëyee dem entraînement bu ngoonee ma dem entraînement waaw bu ma waree récupérer man noonu laay entraîné rek bu ma amee combat waaj dem bëri ji incha allah. préparé Mbagnick ci yenn préparation nga ko defee. non si préparation comme ni ma préparé ay moromam rek su ma xëyee suba gi dem salle bu ngoonee ma dem contact écurie ba ci loolu laa waaj ñëw bëre ak moom ci loolu rek yàlla may ma ndam waaw noonu la demee. nga préparé ko moom mu waaj nga waaj et wàccaay bi et métti woon na fii si jàmm gën voilà. wàccaay bi métti woon na trop waaw mais comme jàll na si jàmm rek sant yàlla. waaw wàccaay bi métti woon na trop billaahi ndax dañoo wàcc sax ba combat bi des ay 3 jours ñu am ay décès yu métti waaw 6 personnes ñaanal yàlla yërëm leen xare na àjjana waaw looloo gën a tax sax comme nu ñu waroon a gën a mobiliser sax waaw mais démb moom wax dëgg yàlla waa jàmm gan génn nañ quoi mais ñenn ñi xam nga ak demoon Touba ak dëj bi waaw moo tax sax xam nga mënuñoo yëngal mënuñoo def dara waaw combat bi suñ ko mënoon bañ a bëre duñ ko bëre. dañuy bàyyi ba dëj bi jàll. démb da nga bëri waare loolu sax. non nooy def say deret samay xarit samay nijaay samay jarbaat samay sëriñ ñoo génn àdduna. billaay ak ñi nga xam ne tamit xam nga lamb ji noonu lañ ci amee woon yéene ba ñëw fii wax ma ko. wóor na yàlla mais xoolal du leen fekk. waaw di leen ñaanal yàlla yërëm leen xare leen àjjana. waaw billaay fi ñu nekk gën fi ñu jógee incha allah waaw. mbokk yi xel mooy fatu nag. dama ci produit rek di jaale waale waa jàmm gën yëpp. di leen jaale bu baax a baax et métti na trop ñu waaye nag ñu xam ne àdduna nag ak loolu ñoo ànd et ñu ngi leen di ñaanal bu baax foofu ñu nekk et gën a leen fu ñu jóge
ci barki yonent bi mu yéex fi nag loolu rek la ñuy ñaan làmb nag dafa am tiis di ko jaare waa làmb yëpp tamit aussi di ko jaale bépp doomu jàmm gën rek wala ku yeewa jàmm gën ñu ngi la koy jaale bu baax a baax macha allah seen signature keroog mu tàngoon mu mel ni li nga bëree démb waxoon nga ko. waaw non man du ma wax lu ma dul def xam nga wax naa ko moom gëmu ko Mbagnick moom xaw ma moom làmb boole nañu mais moom xaw ma ndax maa nga dégg si ay biir yoo xam mu doon wax mu ne maanaam moom ñi mu bëreel du man ak moom mais Mbagnick billaahi wallaahi dama koo xeeb sax man barki alxuraani karim Mbagnick dama koo xeeb déggoo lu ma la wax man xool laajal sama gars yi ko daan ba pare moo tax. non du question daan laajal sama gars yi ñi ma àndaloon dama ne leen butéel yi xoolal doy na ma dem bëre daan kii ñibbi. butéel yi doy na. barki Seydina Mohamed booy ma àndaloon ne leen gaan ñu leen naam ma leen instant yi xoolal butéel yi doy na bàyyi leen man géew ba dugal ma fa butéel yi maanaam nekkul loxo dama ko waay lu ma gëm la lu ma gëm ku taxaw naan Mbagnick maanaam mooy favori sama kaw da nga xamul rek si entraînement ak gëm-gëm rek man loolu laay bëree sama entraînement ak li ma gëm bu arbitre ne prix loolu laay wane dem sama yoon du ma fa yàggal kenn. mais dimba dañoo gis xeetu mystique bi nga indi ci làmb ci ak dégager confiance boo xamante ne li nga yoral moo wóor wala moo tax su lay génnee dégager boobu confiance. non du question li ma yor moo wóor sax non dama ko xool ni man ñi may bëreel ak ñi may entraîner ñi may préparer ñoo mun Mbagnick wóor na yàlla ñi may préparer ñoo mun Mbagnick moo tax man ba ma ñëwee si làmb ja man awma benn pression wóor na yàlla benn xalaatuma dara awma pression xalaatuma dara. mais mystique bi lan la. non mystique bi nii ñaanu yaay ak papa rek. mais sa waa ji borom lu xonq lii kooku fu mu jógee foo ko jëlee su lay. alba Casamance sa dëkk alba. mais kooku boo jaaxal li ah. waaw kooku sama waay te kooku jàpp ma ndax làmb dafa maa jàpp comme rakam wóor na yàlla dafa maa jàpp comme rakam bu mu bokkal ndey ak baay su ma nekkee këram laa la de danaan ma bul def dara loo soxla wax ma barki Seydina ma même bu ñëwee fii sax laa day wax loo soxla wax ma moom jàppale ma pour xaalis sonnul si man pour xaalis ndax bu doon day sonn si man pour xaalis kon du fi ñëw te ba combat bi taxee ba tey laa la amul fukki dërëm bu ma ko jox moom lépp moom moo ko defal moom moo paasal ba moom jugee ba ñëw ba fii comme moom dama koy sant rek dama koy sant bu baax a baax di sant yaa may. mais Casamance nga ko jëlee. waaw non foofu laa ko jëlee fa la nga xamante mais lan moo tax bés bi moo toll foofu wala Mbagnick Kaïré moo toll foofu. non moom yàgg nay ñëw. non moom du combat bi kese sax sama combat yi mu yëpp ñëw na. waaye démb di ci gën a fës de. non pourtant démb sax laamuñu. yàlla démb lamboo. bi wóor na yàlla démb laamuñu. démb laamuñu. wóor na yàlla démb laamuñu. ndax ñun luñ préparé woon sax mujj wuñ ko def. waaw làmbuñu quoi. non Mbagnick boo gisee ma jël ko sax boobu aw ma adversaire ndax ñi war a bëreeg man ñooñu nangu ñoo bëreeg man Mbagnick combat bi muy taxaw sax fekku ma fi wóor na yàlla fekku ma fi sama mag moo ko jël taxawal lépp mu ngi nii mooy Petit Ahmed ma ñëw kon ne samay entraînement dem bëre yàlla suturaal ma may ma ndam mais comme Mbagnick comme nekk na si ay défaite wala li man sóoraale man mbër du ma sóoraale si yow dara man li ma gëm rek ak li ma gis loolu laay def mais comme di sóoraale mbër loolu du ma ko def. kon démb sóoroo ko ci benn côté. non sóoru ma ko ci benn côté te wax naa ko signature bi nee naa ko du ma la sóoral un pas du ma ko arrière te foo nekk naa la fekk ba ma koy wax moom gëmu ko. mais ñu bari nee nañ Mbagnick bu ñu xamoon ñëwul démb nag. daa dajee ku ko mën nit boo dajee ku la mën sa mën-mën du feeñ. voilà ndax yaakaar na ni comme ñi mu bëreel ak man bokkul maa leen gën a nekk ndaw nag mais bu dee entraînement ëpp ñu ma entraînement te gënuñu ma ko ñeme te bu dee bëre dàquñu ma ko Mbagnick maa ko dàq bëre aller ak retour billaay wallaay fa la doon xamee maa ngi moom ñu jàppante si bëre comme moom ni muy bëree noonu ay bëre dem saaku yi ay ñëwaat nii arbitre atte nii non maa du ñu yegg foofu te arbitre bi boo demee nga laaj arbitre bi ba arbitre di siffler laa ko mu neen ay bu leen mbëkkante bu leen laa ko ne sa waay mu ne ma naam ma ne ko xolal
kii du ñu yàgg ay mbëkkanteeg yooyu yëpp du si am bu arbitre boo sifflee ma daan ko ñibbi. billaay wallaay loolu laa démb li nga def noonu lu nga gëmoon la quoi. waaye lu ma gëm la Mbagnick man déglu ma la nelaw ma di ko xalaat yeew ma di ko xalaat dama ne kii damay dem jàpp ko daan ko ñëwaat sam papa tamit ba mu yeew ba maa may dem dafa ñëw na ma kii demal nga bëre loo nga jàpp ko daan ko ma ne ko góor gi loolu laa gëm te loolu laay def wóor na yàlla te noonu laa ko defee ndax dama koo gëm waaw man gëw ma perte gañ laa gëm moo tax saa su ne bu may ñëw rek noonu laay ñëwee te loolu laay indi waaw mais lu ma yàlla may tam ma xam ne loolu la yàlla dogal waaw mais nga ñëw ci combat bi arbitre sifflé seen diggante et génn ñu gis seen ngeen jël temps tuuti dem bëri te bëri bi nga bëree foofu mën nga ñu si ñëwalaat. non bëri bi ma bëree ak moom man dama bëggoon xeex ak moom mais si bi may xeex ak moom muy arrière laa ne kii xeexul dafa ma bëgg a sàcc mais dafa yaakaar ni gis nga fi ma ko yegg noonu wóor na yàlla bu ma fa yeggoon ma daan ko tànkam laa jë bu jëloon sama tànk ma daan ko. mais moom da la yegg fu sori te daanu la. non xamul mën naa bëree lu ëpp loolu wala lu raw loolu mën naa ko te gëm naa ko xam nga làmb dafa nekk loo xam ne action bi fu mu tombeel rek da ngay koy exploiter dem sa yoon mais bu doon comme bëre da ngay weccoo bëre wàccoo bëre weccoo bëre man sama bëre nit mënu ko calculer amul mbër bu mun a calculer sama bëre loolu moom maa la ko wax fii amul mbër bu mun a calculer sama bëre amul lii ñuy bëre nii daanu ma xanaa yàlla suñ borom ñëw mais mbër yi lii nii bëre nii man gisaguma si mbër boo xam ne yor nga bëre bu may daan gisuma ko mais nag lii yëpp sant yàlla quoi ndax yàlla suñ borom moom moo namee moom moo ñu namee nii quoi mais daal sant yàlla bu baax a baax waaw ndax ñun mënuñu ay ndaw lañ rek dañuy jàng waaw di sant daal waa jàmm gën bu baax li la wax tamit nañ gën a jàppaat rek mooy loolu waaw mais daal sant yàlla bu baax waaw. daan Mbagnick xam nga fa la yóbbu ci làmb. waaw non xam naa ko ndax champion la moom champion dafa daje ku ko gën a nekk champion man buñ ko tegoon si yoon du nekkul woon sax maag Mbagnick man ñeneen waroon nañ ma jël mais pas Mbagnick ndax Mbagnick man maa gënoon nekk si yoon may ñaar defet la tegle 3 xaw ma man après ba combat bi taxawee sax laay soo koy xam ne kii pour man benn ñaari defet la am mais dafa tegle 3 xaw ma ak machine yi ku nekk si lan 5 victoire nga ñëw jël kooku yaa ko may chance mais làmb bu ñu waxee Mbagnick moom may chance non non. gëmoo loolu. non gëmuma loolu ah. fan nga jëm. man samay adversaire kay nit ñi xam nañ leen te ñi ma war a bëreel xam nañ leen. ñàlla kan la waxal. non man ay Diop 2 bu ma leen amee damay jël ay Tafa Mbër. Diop 2. Diop 2 ay Tafa Mbër ñooñu laa soxla. borom yëmbal nga wax de. waaw. ah borom sow mi. na ñëw ñu bëre. la ilaha illallah. na ñëw ñu bëre. Diop 2. yow yaay tudd Pokola mbër laajul Pokola de. Diop la wax. man Pokola dama ko fee bàyyi. nga ne. man bàyyi ma fi mbër. bàyyi woo fi Pokola mbaam bi. maa gën a nekk mbaam. wóor na yàlla maa gën a nekk mbaam maa gën a dof maa gën a pàcc gën koo pare. gi nga li muy sàkk noonu di encaissé. na jël sama combat taxaw encaissé taxaw dëgër. mu song Pokola daa ñeme kuu de. maa gën a ñeme kuuta maa gën a ñeme dee gën koo ñeme xaru. ah. billaay li muy woote noonu maa ko si gën a forox fuuf. li muy woote noonu maa ko si gën a forox fuuf. mais Pokola Diop 2. kan nga ci choisir si ñoom ñaar. ku ñëw baax na. mais dégg naa nga ne dafa am mbër. dafa am mbër sax bu ma ko amee baax na. ku ñëw baax na. ku ñëw baax na dañ ma war a may chance. waaw dañ ma war a may chance. da nga leen di ñaan chance. waaw. dañ ma war a may ñooñu samay morom lañ sax du ay question ñaan chance. fiñ liñ defuñu fi loo xam ne defuma ko. ñooñu noonu. defuñu fi loo xam ne defuma ko. ñoom nañ teg seeni combat man ñu teg samay combat yëpp ñu xool. instant maa ngi si 10 combats 8 victoire ñaar défaite la am. loolu palmarès la. waaw ñaar défaite la am. loolu palmarès la. waaw 10 combats la am. waaw Diop 2 11 combats la am na ñëw ñu bëre. jàkkaarloo caméra bi woo ko. Diop 2 na ñëw ñu bëre. wala Tafa Mbër. dafa am mbër. waaw na ñëw ñu bëre. ah borom parcelle maay borom jaamu gën a nii.
Tafa day dóore de gis nga ni mu def Siteu bu Ngor. waaye sa waay yow man bañu ma ku ma gaañ man bañu ma ku ma rey si stade bi man bañu ma loolu man gis nga gars yi ñuy sóoraale yi ay mbër bi dóor na fi man nekkuma si yore man damay ñëw def li ma gëm dem sama yoon mais comme ay bàyyi fii bàyyi ma fi benn mbër xanaa mbëru jàmm nga ni laa fi bàyyi mais yeneen mbër yi ku ma si làmb boole ñu war a bëre da ngay bëre waaw ay bëre làmb lañ fi nekkal te moom lañ gëm te moo nekk suñu métier waaw daanaka yàqal nañu lu bari mais xam na sant yàlla ndax tamit booba tey ñu ngi si di bàyyi suñu waar leen daal la ñuy wax rek nañ gars yi jàppale waat rek waaw. jàppale bi dafa des fii. waaw jàppale dafa des buñ gars yi jàppalee dina gën a baax incha allah. gars yi jàppale nañ la mais jàppale bi dafa des. bu ñuy gënee ñëw mu gën a baax. waaw buñ gënee ñëw mu gën a baax. waaw buñ gënee ñëw day gën a baax. waaw ndax gëm nañ ko te fuñ jëm ragaluñ ko quoi ñun ragaluñ fuñ jëm xam nañ fuñ jëm ragaluñ ko. waaw saa su ne dañ ci ne rek bay suñu waar ndax gëm-gëm la ñuy demee te moom lañ fuñ dem moom la ñuy sàkk te fuñ dem tamit moom la ñuy wane. waaw ndax suñu ambition mooy lan làmb lañ ne te liñ gëm mooy jàpp daan chaque jour bu ñu demee moom la ñuy yóbbu bu ñuy pare tamit loolu la ñuy yóbbu yàlla nag moo yor ndam te mooy may ndam xëy na moom suñu yoon nii la ko bëggee waaw mais daal santaat yàlla bu baax waaw bëggee tamit sama booy ñëpp maa ngi bëggee taxawaay bi gis naa ko waaw jaale tamit jàmm gën nuyu naa la. waaw maa ngi ñëwaat ci moom. Baye Fall maa ngi lay fay di la ziar baax a baax. mbaa lépp taw fa. waaw lépp sant kay alhamdulilah. waaw. tey ñu ñëw seet si la waaye seet sa rakk. tey seet si sa doomu ndey. tey démb nag ngeen bëree. tey combat bu am solo seen carrière. tey daan ngeen ko lan lañ mën a xaar. waaw lu ñuy xaar kay bari na. waaw parce que moom moo ëpp adversaire si làmb ji. waaw lu koy xaar moom bari na lenn rek moo si nekk xanaa gën a yokkaat cere rek loolu ñeex loolu kese la mais ay adversaire moom manqué wu ko moom ci làmb ji moom xanaa nga bañ kay. waaw xanaa nga bañ kay. waaw mais d'accord nga ci ñu adversaire yi mu laaj. Pokola Tapha Mbeur Diop 2. waaw xam nga moom da doon wax léegi sax naan Pokola daf ma war a may chance ak ay Boy Diop 2 bëgguñu ku ñu may chance. dina war a bëre par force. parce que léegi làmb ji boo ñaanul chance neexal duñ la may de. déggoo ma de fii ay chance amu fi làmb léegi daa am rawante ah làmb amatul rawante de waaw coow la léegi yëmbal booy bi dafa dugg yëmbal daan fa 4 mbër daan fa Dofu Diaz daan fa Boy Paul daan fa Kiruk daan fa kan 3 personnes léegi Diop 2 mooy seen tête de file foofu na ñëw ñu bëre. foofu doo leen fa bëree kenn ku dul Diop. Diop 2 bëgguñu fa keneen ku dul Diop 2 te ñaanuñu la chance ñaanuñu la dara dañoo war a bëre par force waaye doo ma bàyyi nga naan borom soow borom ban baa ngi nii ban bi Diop 2 mooy ndaw pooj loolu lay bañ a dégg yow ndaw pooj nga. waaw loolay lan. ndaw pooj tuuti silip nga naan man nii moom loolu lay bañ a dégg te dañ ko koy wax. li nga wax loolu garaaw na de. Diop 2 ndaw pooj tuuti silip yow amoo doole amoo dara da ngay sàkkatoo soow rek. mais Diop 2 bëree ay daanaan daan leen ba yegg si fii nga naan kon. moom kan la bëreel ku Souleye Gaynde bëreelul ah kan la bëreel ku Souleye Gaynde bëreelul. bëree nag ay daanaan. waaw Souleye Gaynde ay lan la bëreel. ay daanaan la bëreel. waaw kon kay jeex na. Diop 2 dañuy bëree par force ñaanuñu la dara amul luñ la ñaanuñu la tous ñaanuñu la chance ñaanuñu la dara ëppale woon dara si làmb noonu la demee. mais Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor bu ñëwee ma may ko chance. waaw dama koy dimbali rek bu bëggee mu ñëw bu bëggul moo xam loolu kese la man neexaluma leen. Siteu bu Ngor gaynde gu mer la de fu mu toll nii. déggoo lu ma la Siteu bu Ngor boo bëggee nga ñëw. booy may la chance ba bëggul yaa xam neexaluma la. ñoom ñëpp la waaye géem voilà gémeur bi nag laa gën a soxla borom jaal bi ma defaataat ko beneen jaal. waaye dama bàyyi nga naan gémeur bi dégg ma bu ñëwee boo ñëwee booy bi day dagg sa bopp bi xam nga da ngay géem dañ lay éliminer benn yoon mu jël dañuy dagg sa bopp bi éliminer dootoo bëreeti. jaal bi nag. jaal bi dama koy fat yokk beneen sax. jaal bi dama koy fat boo bëggee tan ma yokkal la beneen muy ñaar loolu kese la ma fatt ko wala ma yokkal la beneen. jërëjëf kon daal ak yow. mbër dama lay bàyyi nga tàggatoo. woo ñi nga xam ne ñoo la jàppale ci combat yi. Anta mu changé carte moom la mu ngi nii laa bëgg a ko wax fàtte quoi. woon mais ana bu foo de jëla ma Anta Anta bu Souleye Gaynde gi nii gisuma ko woon gisuma ko woon Anta maa lay nuyu maa lay fay waaye nga am jàmm am jàmm bu baax daa mel ni mbégte ngeen yeewoo tey de waaye ak lépp kay
ak lépp. mais lan nga ñu mën a wax Souleye. jàmbaar la de alma fee man bandi laa man jàmm gan la ma dëkk. ma xalaatee damay perte. ak alxuraanu kër ay ñoom Diop doy di fagalee nañ ñëw fi jàmm gan fëttal ay police la ñoo leen dàqale suuf ay am ay arma sol yooyu noonu ay borom jaabi géema ñu nekk ñu yëmbal ak soow jàmm gan dañuy benn. dooma may ñu nekk ñu ay booy géemal ay yooyu noonu di ay naaja ba yooyu ñu ay Baay Faal nañu te kër gi ay génne ñoo fi yeewoo barki alxuraanu karim kan moom na di tànk nekk rek nànk rek. mais yow kan nga bëgg si ñi mu laaj. Diop doon na ñëw démb si fan sami ñun lañu soxla ñun waa Diamaguène ñun nga xam ne bu ñu génnee ñëppay xaar demee saa bi dañ kaa diw barki alxuraan n'est-ce pas yéen a ngi woon foofu dañ kaa diw fes dell te kenn ñëwul sax barki alxuraan karim desee ñoo tax kenn ñëwul ñoo des barki alxuraan karim desoon na gars yi daan ngeen gën a mobiliser lu ëpp loolu. waaye lu gën a ëpp loolu noonu barki alxuraan karim mais xam nga rek gars yi dëj-dëj yooyu noonu ñu demoo rab yeeg yooyu noonu moo tax kenn dem ñu yëngaluñu un peu prince ñu asikoowuñu ba ñu daan yoo ñëw dugg toog nee mais bu doon loolu la fii heure bi fii yëpp mi ngi ne ñu ngi kiw xumbal fii yëpp mais defuñu ko la dese bi xam nga rek mooy loolu noonu ñu fi jóge suñu waaye nañu woon yaa am gën a xam daal waa yëmbal nañ ñëw ay Diop doo ñëw barki alxuraanu karim Diop doo na ñëw wala Talfa mu ñëw ñu may leen sens waaye tuddi pooj waa borom tànki laxi na ñëw nga xam ne mënul dara lépp ma cëkk na ñëw ñu may ko sens jàpp leen diviser leen par 4 daan 3 na ñu diviser leen par 4 Talfa man borom jaal bi na ñëw bu ñëwee dañ koy fàttali jaal bi mu xool mu xam ñu fa jaaroon de bëggoon fata jaal bi mu xool mu xam ay zemba rek yooyu noonu zemba réew ñu de barki alxuraan ay pokalaayo dañ ñëw ñun jaamu gën dëkk njaago baara yëpp ay njaago la mu ñëwee dañ koy daan nokk ko duma ko daan ko lakkal ko mbaa mu ñëw coom lu neex mais ko paas mu ñibbi xam naa bu ñëwee du ñibbi waat mais xam nga ne temps yi ay def bës ni ñuy def mais mbaam bi fii yëpp ay mbaam la fii yëpp ay njaago la fii yëpp koko nee na mooy borom mbaam de na ñëw fii yëpp ay njaago lañ te njaago ñu la ñuy topp ñun njaago yi su lay gënee la ñuy topp su ñëwee ñu duma ko daan ko nokk ko lakkal ko mbaam mu lekk ba suur su mee ko paas mu dellu ñibbee ni muy demee gars yi wala boo mais temps yi moom yaa ngi yëngal temps Souleye moo ko jar na sama Souleye la waaw mafia bi maa leen di ziar nag yéen a ma gën a xam mafia bi ay jàmbaar nañu Amé Ndiaye mi jàmbaar ay doomu Diamaguène yooyu noonu ay Abdou Ndiaye Sédé waaw di wax méngo mbooloo nag mu gën a defaruwaat yàlla may ko ndam bi du ñëwaat yàlla may ko ndam moom jàmbaar la barki alxuraan Diamaguène fii ni bu sees bi yëpp ay jàmbaar nañu amul ay jàppale mais ay jàmbaar nañu on nangoo bay seen waar mais yéen a ngi demaat ci bés bu am solo bés bu mag Siteu Balla Gaye 2 laay la lu loolu laa lay wax dégg nga loolu benn jooy la dañuy dem ma xaj àqar ñu bis waat Balla Gaye 2 nga ne benn jooy Balla Gaye 2 ku koy def benn jooy Balla Gaye la màgget la Balla Gaye genn gu màgget ay yow comme Modou waxee rek gerte gu màgget gi day ñëw empreinte bi dañ kenn nangu de par la force bañ bëgg par force day ñëw empereur bi waaw yow xoolal day yàgg de xoolal mais moom mi da koy takk mais gis ngeen ko dañ ciy toog 16 bi waaw dañ ciy toog par la force buñu toog duñ jugaat toog jugaat gaynde géejawaay ngay wax de waaye yow gaynde géejawaay daa am bër gis ngeen ni mu def tafaatin tafa da ngaa ne tafa ne kii ko bokkul dóor ba mbokk mi jël ko ci loxo da ngaa ne tafa ne Souleye bokkul da ngaa ne tafa ne gaynde gi bokkul de gaynde ak musa ñu àndee xalaatu ko du ko laal du laal gaynde gi barki alxuraan kontaan ci yow waaye maa la gën a bég ay Souleye ba am baal nga tàggatoo waaw di sant waa Diamaguène di wax tamit Anta Babacar Ngom borom cinéma di ko woo mu jàppale ñu dañoo bëgg mu jàppale ñu Barabey monsieur le maire Barabey bëgg nañ mu jàpp si mu si gën a jàpp bu baax a baax waaw di woo tamit waa Diamaguène képp ku mu mën a jàppale sama booy gis naa nu ñuy sonné si combat bi di woo tamit grand daaru yi maa leen di bëgg bu baax dafa fasal combat bi gis naa nu ngi sonné gis naa nu taxawee Njaay cuuraay bilaay jàmm si yow rek gis naa taxawaay bi seer tamit waa kunun waaw maa ngi leen di bëgg bu baax ak Souleye waaw di leen bëggee ñëpp ak Souleye tamit sam-sam Souleye maa ngi koy sant bu baax gis naa taxawaay bi gis naa li nga ma jàppalee ak Ndey Gàmmu maa ngi lay sant bu baax a baax jàpp na si combat bi
ak gise tamit gise Seras gise jàpp na si gise aw ma sa fay gis naa taxawaay bi ak waa Mbambilor ville kii Valdo maa lay sant bu baax a baax Valdo gis naa sa taxawaay Pape Diagne tamit maa ngi koy sant Binte waa Mbambilor ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax di sant tamit waa prison bi waa Campenal di leen bëggewaat bu baax waa Campenal si mel ni ay waa Campenal ku si mel ni ay Alsaan xam nga ay Mor Sarr ay ñoxor ñoom ñëpp ñoom laa tuddee woon làmb ji bilaay mais gis nga di leen bëgg ak kët Saalu Bolo maa ngi koy bëggee bu baax a baax di bëggee tamit grand frère maa ngi koy bëggee bu baax Ablaye laay Fadel maa ngi koy sant bu baax borom ngor jàppale na ma jàppale si combat bi ak doomu ndeyam may sa Seras waa di bëggee tamit Cheikh Baye Fall borom Seras maa ngi lay bëggee bu baax gis naa taxawaay bi Abdou Diame maa ngi lay bëggee bu baax a baax Abdou Bousso maa ngi lay bëggee sama booy nag mënuma lim kenn quoi waaye dama leen di sant bu baax gis naa nuñ ma jàppale gis naa nu ma taxaw di jégalu waa koñ bi waa koñ maa ngi leen di jégalu bu baax di leen sant waaw di leen wax tamit aw ma seen fay ndax gis naa nuñ ma taxawoo waaw di tamit jégalu waa tamit waa koñ bi di leen jégalu bu baax waa di bëggee sama gaay yi ak waa mafia tasa mbóot waa jembere xam nga waa koñ njaago waa Jaksa waalo sama mbokk waalo yi maa leen di woowaat di leen wax nañ ma ñëw gën a jàppale maa leen woo ñu gën ma jàppale ak 55 tamit di ko ñaanal combat yi mu jëm ndam di ñaanal képp ku am combat jàmm gën yàlla may la ndam waa di woo tamit di waxaat tamit waa waalo maa ngi leen di sant gis naa taxawaay bi gis naa nuñ ma jàppale waa Fat Binda Aminta Njaay maa ngi leen di bëggee gis naa taxawaay bi jàpp ngeen si ak sama mag Birane Kumba borom Ndar kooku aw ma fayam waaw ak Fallou tamit Fallou di ko masaw di wax tamit fi mu ne waaw mu génn fa si jàmm Fallou kooku tamit dama nekkoon si moom quoi mu ma doon jàppale billaay walaay di ko sant bu baax waa di bëggee dem waa Casamance waa Kafountine waa Tendu waa Beelaay maa ngi leen sant bu baax di sant tamit Ibu Père Ibu maa ngi koy sant Sokone maa ngi koy sant bu baax a baax sant waa Kaolack di leen sant bu baax a baax di sant waa Gambie si mel ni si Sayas maa ngi koy sant bu baax a baax aw ma fayam si Sayas kooku yàlla dem mu bëggal ma boppam waaw maa ngi koy sant ak njabootam waaw di sant waat tamit Dieye Production yéen ñi tamit di leen bëggee bu baax waaw di leen wax tamit kontaan si yéen rek waaw di leen wax tamit jàmm si yéen di sant sama papa di sant sama waa kër bàyyiwuma kenn sama rakk yeeg ñëpp waaw di leen sant di sant tamit waa Jaamalaay maa leen di sant bu baax a baax jaagaru jëni maa leen di sant waaw di sant tamit waa Gombaañ Ndar Bango ñëpp maa leen di sant gis naa taxawaay bi sant waa Samsam maa leen di sant bu baax a baax loxo bi di ko jëlee si loxo yaa Couture aw ma fayam gis naa nu may taxawa moom ak doom ndeyam Cheikh Mbacke waaw waa Télimam Diarra ak ñëpp waaw di leen bëggee waa Fass Mbao Kër Massar ak Pikine tamit fop am naa fay supporter ak Dakar même Dakar tamit am naa fay supporter waaw Guédiawaye tamit waaw sama fan si club booy jigéen yi maa ngi leen di bëggee bu baax di leen sant di leen wax kontaan naa si yéen aw ma seen fay daal waaw di bëggee tamit waa commissariat Diamaguène Sicap Guy ga maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp di bëggee waat waa Diamaguène rek waa marché mag jaaykat poobar yi maa ngi leen di bëggee bu baax a baax jàpp nañ si waa Fora xam nga waa Sine Fora ñëpp por bëggee bàyyi ma kenn mbay si ñoom ñëpp bàyyi ma kenn ak Arona waaw paa bi gaynde di ko bëggee bu baax paa bi gaynde gis naa taxawaay na ñu sonnee si man waa di leen bëggee daal ñoom ñëpp waa ay xam nga di la wax tamit jàmm si yéen rek ak njawar gis naa nu may taxaw gis naa nu may jàppale njawar maa ngi koy sant bu baax ay ñoom Mor Mbow dogo maa ngi koy sant di ko bëggee moom ak soxnaam waaw ak mafia wifi bi waaw noonu la demee ak sama turandoo nag waaw bébé Soulay na gars yi wax si moom waaw daa war a bëre nag waaw daa war a bëre mooy loolu te dina bëre incha allah waaw mooy loolu jàmm si yow rek nga bëggal ma bee jéey bu baax waaw bëggal ma ko bu baax a baax waaw kontaan si moom ak bébé rëg-rëg waaw mooy loolu waaw nga wutal licence mu bëre mooy loolu incha allah waaw yow jàmm si yow rek waaw mooy loolu
waaw di bëggee waat ñëpp daal jàmm si yéen daal. waaw mooy loolu. kontaan si waaw di sant tamit képp ku may bëggee nekk si làmb maa ngi lay bëggee di la nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi may supporter si làmb muy ñëpp maa ngi lay bëggee maa ngi lay sa wàccuwaay waaw di santaat kenn tamit Samba Buuse Samba maa ngi koy sant bu baax jàpp na si combat bi waaw maire Pël Fuuta ñëpp maa ngi leen jégal di waa Atli Alsaan tamit ay awa bus at buso ñoom ñëpp maa ngi leen bëggee waaw di wax tamit gis naa jàppale bi waa Cité Soboa suñu mel ne ay ñoom bàcc waaw gis naa leen waa Fora ñëpp sant naa ñëpp daal macha allah ku lim juum am na solo waaw noonu la demee rek. jërëjëf macha allah am na solo Souleye Gaindé mbokk yi lii la woon fii ci jàmm gën dégg ngeen champion bi waxtaan na waxtaan bu am solo waxtaan nañ ak moom mbokk yi lii la woon mbokk yi di jaajëfal le grand promoteur président Dieye Sène Dieye production ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal laat bu baax a baax Dieye Sène félicitations à Dieye Sène lamb nañ ko gën a bàyyi xel ku jël espoir yu mel nii boole leen ci ay 7 grands combats nga boole leen ci benn bés kooku lamb da ko war a gën a jaajëfal kon président Dieye Sène ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci yow mbokk yi di jaajëfalaat équipe bu seen Lutte TV bi yëpp macha allah Fodé ñu ngi koy jaajëfal bu baax sama caméraman Mame Cheikh Lamine Badou Mbaye sama doyen maa ngi koy jaajëfal bu baax naa la seen Lutte TV macha allah image yi ngeen di gis ay son yi ngeen di gis ñoom ñi si ginnaaw la ñun bu weesoo wax ji mënuñu ci leneen ñuy def liggéey bu am solo naan lañ leen bàyyi xel seen Lutte TV mujjee ñëw gën a siiw la ñu ay jàmbaar yoo xamante ne nii seen image amul fenn ci àdduna nañ leen wéy nag di abonné ci seen Lutte TV gars yi Souleye Gaindé na waa jàmm gën abonné ci seen Lutte TV wax leen ko loolu day am solo mu ngi def lu am solo 100% lamb nag la leen di jox saa su ne mbokk yi di nuyu waa Rufisque waa Tëngéej ki yëpp maa ngi leen di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi bëgg Cheikh Bécaye maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax mbokk yi lii la woon di leen jox dig daje ci beneen daanaan beneen champion jërëjëf. Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 € donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar jus Noël mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile Jador les bouillons Adja entrée supporter 6 000 francs amateur 15 000 francs loge 25 000 francs annexe loge 75 000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh